émission bi doon wax xawma Walfadjri la xawma ban télé ñoom Mami Samb doon ko wax ma déglu ci fin bi li ndaw si wax muy lu am solo bi mu ko laajee na ko Ibou Ndafa nee na dafa bëgg jàmm moo tax dafa bëgg jàmm mu ne ko bu bëggoon jàmm day jàpp élection yi waaye gis nga loolu mooy bépp nit boo xam ne doomu aadama boo xam ne sa xel manqué wut te amoo xel mu manqué nit nga dara jotu la mooy lii dëgg bu fekkee ne waa ji bëgg na jàmm ba pare bañ a jàpp élection yi te élection yi kenn toxalu ko dara toxalu ko lenn toxalu ko moom nan lay doxalee élection yi nga xam ne loi bi moo ko joxe ñoo ko jàpp yoon moo ko jàpp moom jàpp ko ndax le 25 février 2024 2019 wala lu ko weesu waaye mën nga ne 2019 keroog ba ñu watee ba gagné ba mu gagné ñu ne ko yaa yoral réew mi moom ak Sénégal yi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp maasee nañ xam ne 2024 25 février ci la ñuy wate mu ñëw ba agsi dara lu koy tax a fomm mu amut lenn lu koy tax a fomm mu amut kenn def lu tax mu koy fomm ko yoon conseil constitutionnel ne ko jàppaatal kii décret bi nga jàpp baaxul ndax dem ba nga xam ne élection yaa ngi ñëw ñu koy waajal at yëpp ñuy waaj ñëpp yi waaj candidat yi waaj dajale seen alal foraatu li ñu am dajale di ñëw bañ ne fukki waxtu moo des ñu ubbi campagne bi nga xam ne kenn ku ne sañ nga dugg ci biir réew mi campagne ni ñu daan campagne nam campagne woon 2012 ba toog fi ni mu campagne woon 2019 ba toog fi mu am sañ-sañ boobu ay moromam am sañ-sañ boobu war koo def ba mu des fukki waxtu ñëpp di waaj dajale ay milliards lu ñu dajale nañ ko xaalis bu bari li état bi dajale ci milliards def ay nangam mu baree bari observateur yi jógee bitim réew ñëw ñu ne fukki waxtu donc 10 heures matul sax benn fan matul sax xaaju bis ñu ne moo tee ñu dugg ci campagne bi nga toog fa nga toog yow kenn toog ba mu neex la nga def loo xam ne amoo sañ-sañ bi lenn mayu la ko droit mayu la ko kenn mayu la ko nga ne fomm naa élection yi te moom sax fomm ko def na ajana ne ko mooy lam bëgg bu fekkoon dañ ko ca jàppale moo fekk fanweeri at fekk muy dund bu dundam bii di fi nekk kenn du def élection dafay nekk rek doon buur nekk fi bu jógee fi doomam nekk ba abadan fekk am na sëti ki doomam ñuy dund ñu yor ngóor gi fekk téeméeri at bëgg-bëggam loolu la ndax def na ajandi naa kii te dara taxul mu di ko ajandi dara taxul muy fomm ay élection parce que lenn li tax fomm élection moom dong xamu ko ñëpp a ko xam dafa jàng ni ñu jàng lenn li tax fomm élection amut kenn ku tax ñu fomm élection amul menn mbooloo mooy tax ñu fomm élection yi amul kenn xeexul histoire amul jàmm am Sénégal jàmm joojee nag am mu xëy na day fomm élection yi te waru koo fomm ñi nga xam ne ñoo yor mbirum yoon war a teg mbiri ci yoon gën koo kowe ni ko waroo koo fomm déedéet feeg le 2 mars bi nga xam ne ci nga war a jeexal sa nguur jàpp ci élection yi lànk na ba léegi de mu woote dialogue ne day waxtaan ak nit ñi muy woo dialogue ak te ñi waroon a ñëwuñu te mooy 19 candidats wala boog 17 candidats yi ñoom ñëwuñu parce que 19 la 2 rek ñoo dem 17 yi ñëwuñu te ñooñu la waroon a waxtaanal bu amee ñeneen ci topp ñeneen lay doon waaye ñii ñooy ñi nga xam ne ñooy war a jiitu ci dialogue bu dee dialogue war naa mën a nekk te dialogue warta mën a am te ñoom xam nañ ne dialogue warta mën a am parce que loo leen di doyee ndax yow ne ba ngay fomm élection yi keroog ba nga koy fomm waxu kenn nga xëy rek toog digg bëccëg ñu ne fekk 10 heures waxtu ay 14 heures ñu ne fekk ngoon fekk nangam ci benn waxtu nangam minuit wala nangam ci la ñuy commencé campagne élection yi mu des nga dem di ko fomm waxoo kenn waxtaanoo kenn ci Sénégal amul kenn koo waxal da ngaa jàppoon ne sa doole ak sa kàttan may na la ko may yoon na la mënta nekk nga toog ba nga xam ne nag léegi jaaxle nga dellool élection yi waa jàpp koo ci bala ñuy àgg le 2 mars mooy wax nañ la ko ndax xam nañ ne biñ demee ba yëf yi àgg fi mu àgg fekk le 25 février bi xajatu fi ñu wutal la nag na la may nañ la kat yow jox la cër buñ la joxaat ñoom conseil constitutionnel jox la cër bu rëy muy cër président fexeel ba jàpp élection yi fekk le 2 mars defoo ko jàppoo ko waajoo koo jàpp nga dem woo ay nit ñeneen ñoo xam ne seen yoon nekku ci fa nga toog fa mu toogoon di waxoon na ko nee na daje bi ñu dajee mënut dara ci loolu
te mooy dëgg it. léegi nag mu ne kon jàmm la bëgg moo tax képp koo xam ne nee nga li mu wax jàmm nga bëgg ànd nga ci te yàlla dogal yor ngam xel matadi woo dofoo doo nit ko baax te saay-saay nga te woyu nga te baaxoo te bëggoo lu baax te ku la gën a bon amut ndax jàmm ji mooy jàpp élection yi ñàkk jàpp élection yi ba mandaam jeex mu dem bàyyi réew mi ci guuta ñu naan dénk nañ ko président assemblée ba réew mi pëccëxoo xeex di am deret di tuuru nga ne bëgg na jàmm te lee bu amee leneen mën naa am parce que teg nit ñi loo xam ne du yoon teg loo xam ne yoon sant la ko conseil constitutionnel constitution bi joxulu ko assemblée mënu koo am nga wëlbati ko ne kon da nga koy def te liñ la sant nga xam ne mooy li gën a yomb gën a jàpp ni mooy jeexal nga jàppale élection yi muy lu yomba yomb te mën a am jàmm 100% lii mooy lu mën a nekk te mooy nekk te moom la yoon santaane te loi bi moom la santaane mooy li war a nekk conseil constitutionnel moom lañ la jox ñoom ñi nga xam ne ñooy war a nangu wala ñu bañ nee nañ la lee nga bëggoon def nanguwuñ ko liñ nangu mooy jàppal élection yi féeg le 2 mars te loolu mooy dëgg ba pare mooy indi jàmm lii leneen du dëgg te mooy indi aw ay waaye sëñ bi lii kon ku taxaw ne jàmm la nga gëm ko waxoo xam nga ne baaxoon nag sëñ bi nag doo nit ku baax te bëggoo jàmm te seytaane nga te magum jëm mu ànd ak sam xel la wax dofu feebaroo wéradoo nekk ci mbedd mi taxawaalu soo gëmee ne loolu mooy indi jàmm doo nit ku baax nit ku soxat nga nit ku doy waar nga nit koo xam ne jàmm ju ne ci réew mi bëggoo mu ne ci jàmm ca bëggoo ko waaye nag bu fekkee ne yow mu mënti doon ak ku mënti doon su fekkee ne foofu nga nekk yaakaar ne xamoo jàmm xamoo aw ay boo ko xamoon ndax boo jàppee ne ay bu ñëwee da nga ciy mucc yàgg sa njaboot amoo xel doo fi taxaw ci mbedd mi ñëw la ëpp xel ku ci àndoo ci dëgg gis nga nit as gor même boo tëb jullit nga nekk as gor nga nekk as gor comme tubaab yi nga xam ne ay gor lañu duñ jullit mais gor lañu parce que gor ak am diine ak ngor bokkuñu nit day nekk bañ a am diine ba pare am ngor nit day am diine bañ a am ngor kon képp koo xam ne ni jullit nga sa diggante gi yàlla nga xool ko ànd ak waa ji di ci am dara wala ngay dund ci état bi wala ñi gën a yées nag mooy ñi nga xam ne sax ñoom bokkuñ ci état bi mais ay mos yi ay quelques millions la ñuy mos ba pare ànd ci loolu dëgg loo xam ne mën naa jur jëye nga ànd ca ma ne ci ngeen xàmmee ci yéen wan Sénégal yi ci ngeen di tànnee Sénégal yi yées te gën a bon natt leen xool leen xàmmee leen képp ku ne loolu mooy indi jàmm mu waa ji daa bëgg jàmm waaye jàmm mënta nekk nag yéen tamit dañuy waxante dëgg as gor day wax dëgg même boo dul jullit nga nekk as gor tubaab yi duñu ay jullit mais ay gor lañ dañuy wax dëgg duñ fen mukk alors du leen fen loo 1000 francs ak 10 milliards la ñu yemale ñoom 1000 francs ak 10 milliards la ñu yemale 1000 francs ak 10 milliards la ñu yemale parce que ay gor lañu mais ñun fii Sénégal daa mel ni ñoo tubaab yi dañoo weccoo jikko daa mel ni tubaab yi dañoo ñëw nax ñu jël jikkoy jullit yóbbu ko bàyyi ñu jikkoy yéefar bu ñu waxante dëgg dafa mel ni tubaab bi dañ fee ñëw fekk ñuy nelaw ñu nax ñu wala ñu jox ñu alal te alal lañ ñu naxee nag ba jikko ji nga xam ne mooy jikkoy jullit ji ñu yàlla jàngal yonent bi jàngal ko Seex Ahmadu Bamba jàngal ñu ko muy jikkoy jullit muy makaarimul axlaaq tubaab bi dañoo ñëw jël jikko yooyu dem yóbbu ko Europe yóbbu ko Amérique yóbbu ko feneen jël jikkoy yéefar yi yàkkal ñu ko ñu ngi dox dem bu ñu waxante dëgg Sénégal li ci nekk ñaaw na te metti na te kuy ab dof wala ngay baadoo la moo bare ci réew mi ay nit ñoo xam ne ku mel ni Jaxate dem waa cardinal bi di kilifa kenn jotewut ak moom dara waxut len lu mu war ta wax li mu wax la war a wax te lu wax lu simple la wax lu gàtt la te dëgg la te mooy indi jàmm ci réew mi cardinal boobu li mu wax lu gàtt la lu simple la te dëgg la te mooy lii indi réew mi ci jàmm nga dem yow fas yéene ñu ànd del safaan bi mooy indi réew mi ci aw ay taal réew mi tàkkal réew mi aw foofa nga féete ci côté boobu nga paree te yow doo kilifa Moustapha Diakhaté kenn na xamu la tolloo nen agoo fenn doo dara cardinal bi kilifa la yàlla ko def moo jiite chrétien yi du gone gu ndaw mag la borom xam-xam la ku ñu war a respect la te ñoom duñ toon yoonu l'islam bi duñ ci dugg mukk li tax mën la dañoo weccee ay jikko xoolal ñooñu tey ku leen jàpp ne dañu ay julit ay chrétien lañu sax am nañu diine mais doo dégg ñu tudd l'islam ay gor lañ nag pourtant mbooloo mu ndaw lañ ci Sénégal 95% ñoo jullit 5% yi ñoom la téeméer ak juróom fukk nag bu ñuy dee jàkkaarloo juróom yi gën leen tegu ci yoon gàcce la kon bu kenn xasate chrétien yi bu kenn damooti man jullit la Sénégal li fi nekk ñaaw na
ñaaw na ba jékki dayo nit ñi de am ñoo xam ne dañoo jaxal seen ngor maanaam nit koo xam ne da nga naan man lu ma def lu mu bon bon naa am alal rek lu may def lu ci Sénégal yi dee na ci junni nit dee na dee tuur waaye naa lekk rek lu may def àq ji ma ci gàdd lu muy bari gëw ma dee te pourtant dof pire mooy lekk àq ñu jox la milliard nga nangu koo jël te ay àq rek ne ci Sénégal yi moom ka nga lekk ko dof pire la waxuma la dafa dof ndax li tax muy dof mooy mën na la jox milliard bi balaa nga ca lekk téeméeri million dem sawara ay nit doon ko di ca gën a mooy yàlla waaye dof lañ nit bu dof nii ku amul xel te ñun ñii fi nekk tey ne ci biir Sénégal ay nit a ngi fi ñoo xam ne mbooloo mu dul jeex lañ te ñàkk xel gàtt xel ñun yaakaar sax nga ci wala ñun war a yaakaar bëgg alal ba jikko yu baax yi ñu tuddee woon seen maam yi makaarimul axlaaq ba seen bàyyi bër fi démb yi jikko yu ñoroon bàyyi nañ ko sànni nañ ko ci àll ba fas yéene dund ak nu ñu mën a dundee ak dund bi ñuy dund deret ji ci mën a tuur seen yoon néew ci ñu ci mën a lool seen yoon néew ci dund baa ngi nii jafe ceeb saako ceeb ñeenti junne nangam way néew doole yaa ngi jooy seen rongo yaa ngi tuuru nga doon doomu kilifa doon ab politicien nangam nañ ma jox ma lekk ne nit ñi dee sama yoon néew ci gëmoo yàlla boo gëmoon da nga dee doo ko def wallahi al asim yéen Sénégal yi man de am naa jaaxle ñun Sénégal ñun li dafa da ngay xëy toog sa néeg di jaaxle parce que bu fekkoon na ñu bon ñi ñu tekkiwul dara ñi ñoo bon di waaye fii ne fii dafa soppeeku gis nga ñi nga jàppoon ñu taxawal ci mbedd mi gone yi doon taxawal ci mbedd yëpp doon nañ ay gor léegi doon nañ ay yor nañ jikko yu sell nangoo liggéey fas yéene lekk lu leew gone yëpp ñi doon sàcc di taxawal ci mbedd mi sax jubbantiku nañ soo gisee Ousmane Sonko nit ñi bëgg ko ñenn ji di mer naan day soppi li fi nekk day kilifa gu gëm yàlla tey kilifa diine doo ko wax mukk parce que yaa ngi moom bokk xalaat waaye bu dee koo xam ne ci fen ak tappale ci nga nekk di nax nit ñi lekk te doo jaamu yàlla kuy jaamu yàlla du la doo roy yaay noonu Ousmane Sonko defu leen dara dafa jub koo gis mu xas ko ku mën di doon bu dee kilifa ku mën doon yéen Sénégalais yi kilifa googee doonatul kilifa doomi kilifa la mais du dara lu mu koy bañee parce que boo ko laajoon tey muy kilifa ga ku la ci wax nga toog yaa maam rusoo nga ne ko loo bañee Ousmane Sonko day nakki waxi dof waaye du la wax lu ñuy bañee nit du la ko wax ba jant bi fay kenn mën la ko wax waaw te moomee am na sikkam soo xam ne nëbbutuwu ko ndax sikk si mooy as gor doon doomu kilifa war a jubbanti nit ñi war a ne ci kanam ñu nekk roy waay Sénégalais yi di leen roy ni ñu doon royee maam yaag bàyyi ngi xëy rek ñoom gone yi sëriñ cëpp xëy rek ñoom ñëpp ne alal lañ bëgg nuñ ko amee baax na ñii ñoo gëmadi yàlla sëñ bi ñoo yàqu subhanallah sëriñ si nga xam ne ñoom dañuy fexe ba am dépasse yor seen kuréel yi jaamu yàlla yor seen tool di liggéey wala ñuy dem di ànd ak seen taalibe liggéey du ñu sonn du ñu ñàkk dépasse kenn yebu leen ku leen topp dem àjjana ñoom buñ dee àjjana lañ jëm duñ tiit duñ jaaxle mosuñoo tiit mosuñoo jaaxle am na ci ñoo xam ne ñu ngi lekk ay millions def ko ci compte banque ba yor seen kër kilime ko di sedd mais seen fit du dal am na ci ñoo xam ne la leen dal mënuñu ko wax sax dañ koy nëbbu di ko sooxaale waaye wallaahi la asim am na leen dal parce que nit ku baax du lekk poson nit ku poson jubul kenn waaye doomu nit ka la gën a bañ réew mi yàqu na kañ lay defaru man moom laa xamut kañ ndax ñu ko war a defar ñu jiitu du yàq waaye ak minorité lañ ñu ndaw lañ nit ñi amul fula rek bu dee ci wàllu sëriñ si su dee sëriñ si téeméeri junni lañ wala million lañ ñi nga xam ne ñoo ànd sëriñ si cëpp nga xam ne mooy yàqkat yi bon yi soo leen doon dajale mu dañu 100 personnes ndax sax mat dañ 40 personnes ndax sax mat dañ ko 40 personnes tax mat dañ ko te fekkoon sëriñ si million laa wax de millions yi sëriñ bu fekkoon mat nañ ko te mën naa buñ ko matoon doomi soxna yi million lañ ko teg leen fële ña ca yées ña ca bon ña ci lekk lu lewut ña ca nekk di ànd ak nguur di dundee xaalis alali nguur soo leen tànnoon man jàpp naa ne motuñ 40 personnes bu dee ma yaakaaruma ko te ñooñu nag kër goo dem muy kër sëriñ boo dem kër sëriñ boo dem kër gu ne boo jëlee kër ga teg leen waat naa ci yàlla boo leen laajee ñun la ka yées ka ci gën a yées gën caa bon nga xam ne am na ci ñoo xam ne seen bàyyi sax da leen a mere woon ba ne sama kër gi daañ ko yàq te seen bàyyi ay wàllu yu lañ waaye wax nañ dëgg ba ñuy dem jaaxle nañ lool woo ay kilifa ñu seera leen ñu leen sama doom ji dina yàq kër gi sama kër gi te wallaahi wax nañ dëgg waaye nag nii rek la mën a demee yàlla jullit yi bu caaxaan jeexee jullit bu tiitee wala bu amee ay balaa ak musiba yu ko dal na talal yàlla loxoom te ñoo tuub ni nga xamee ne bu nawet dee am jafe-jafe ni ñuy woote di tuub di sàkk sarax te ñoo tuubal yàlla
wuy néew doole yi nga xam ne seen ndongo yaa ngi toq te duñ da gis koo xam ne du këram duñ lekk ba reg day yelwaañ am ñu yor ay millions am ñu yor lu jeex am lu doy sëkk am ñu yor lu ëpp te kenn du leen dimbale ñuy jooy rek loolu de yaakaar naa ne buñ toogoon dajee jullit yi am lu leen mën a dajale ngir yàlla ñu toog takk ay sax génn ay tonni ceeb génn ay millions ba mat ay milliards sax ñu féetu way néew doole yi jox leen ko seen rongoñ per ñu ngi jooy rek ku ci feebar day dee am na borom benn oto moo xam ne dafa xale bu yàqoon sareetam toj ko mu ne ko ku la def loolu mu ne sama baay mu jël xale bi sëf ko ci otom dem ba ca baayam nee na ba mu eggee ba gis baayu xale bi baay bi ne ko yaa yox xale bi sareet mu ne ah moo ma yor de dama néew doole de daal di génne mbuusu ordonnance ko mi ngi nii moom rek laa yaakaar waaye lu mu andi ci dund ci dépasse bi lay yem du mat sax dépasse mbuus yaa ngi ni fees ak ordonnance mënu ma koo jënd subhanallah borom oto baa ko wax dafa jël otoom dem hôpital jël paa bi en charge lam ca fere ëpp na 500000 ndax tiit ak njaqare te loolu mel noonu ay téeméeri junne ñu mel noonu ñu ngi ci biir réew mi ba ci Tuubaa gi kenn faalewu leen kenn dimbalewu leen ngeen yaakaar ne yàlla natt bii duñu ko teg bala ñëw yàlla tegul suñ natt bi way néew doole yi tiit ñi nekk dëkkee jooy bu ñu feebaree duñ faju bu ñu añee duñu suur bu ñu reeree duñu regg bu ñu feebaree rek dee ndax duñ mën a faju am na ñoo xam ne xalaatuñoo dem ci hôpital ba ndax bu ñu demee koo xam ne kii dépasse 1000 francs tëna ko mu am ordonnance 400000 500000 waaye nu muy fajoo yéen tamit sëñ bi loolu nag moo bari ci biir réew mi ba daj sëkk ba ci Tuubaa gi fees fi del am na ñoo xam ne dañuy toog di tiitaru gis naa fi kii toog di génnee oto subhanallah nangam ñëpp ngi tiitaru kenn ku ne jaay ne lii la am bu ñu dajee di tiitarontu ndax kilifa yenn yi nga xam ne ñoo war a faj soxla yi kenn du leen gis dañoo tëju jekk nañ ba am na ay millions seen compte banque fees na seen néeg dañ koo kilime am nañ sa caméra surveillance soo duggee ci kër xam nañ ne koy laaj la wala ku dul laaj bu dee koy joxe na aksi bu dee koy laaj ñu ne la ñu gàntal ko nee ko na dem ba suba koo xam ne soxlaam daa taxaw tey bàyyi la boo xam ne ay doomam nga feebar bëgg ko faj wala doom ji loo xam ne bàyyi ma nga feebar bëgg koo gis nga dimbale ko ngir yàlla soo amoon juróomi junne jox ko wala juróom benn junne wala 20000 nga ñëw mu toog amul lenn amul fenn amul lu soxla su xaarut la su taxaw jéem la moo ak si nga ne ko demal bu suba bu ñëwee du la gis wallahi lancim gis naa koo xam ne dem naa ci ab sëriñ boo xam ne bi falaa doon nangam falaa doon liggéey fala sama bàyyi nangam nee na dama faa dem juróom-ñaari yoon ba léegi gisuma ko maa mujj dem ci beneen jàmbur wax ko mu jëkkati 200000 jox ma ko ma dem faji sama bàyyi lii nit wax na ko jooy la def ba sonn te nee na sëriñ ba mu yaakaar dem ko pourtant ku bari ay millions la waaye ba mu ci demee da koy dig ba mënatu koo gis nag léegi bu dikkee ñu ne ko sëñ bi nee na li mu la waxoon dégg ko nee na dégg na la nee na nangam ku ne la sama bàyyi daa feebar mujj mu bàyyi ko fa jàpp ci yàlla dem dajeeg nitu yàlla ku gëm yàlla ku baax kooku fajal ko ay soxlaam jox ko 200000 mu dem faj bàyyam wér lii am na ci dëkk bi dëgg nag soo ko waxee maanaam Sénégal lii mënu su ko wax bu gis nga boo waxee dëgg ñu ne la ibaadu nga maanaam boo bokkee fii ci murit gi soo waxee dëgg ñu ne du murit salafiste la wala ibaadu la wala tijaan la wax la génn la ci yoonu murit bi dëgg laa wax dëgg nii boo ko waxee waaye man de ku fer alxuraan iji fer ci waxi njàngale mi Sëñ Tuubaa fer ci hadiis Yonent bi suñ la waxee loolu nga gëm ko baaxoo tey baaxoo ëllëg doo nit te Sëñ Tuubaa mere na la Sëñ Tuubaa génn na ci yow man maa wax li képp koo xam ne boo waxee dëgg ñu ne la doon na ci yoonu murit nga tiit ba wax fay fen naa fekk nga Sëñ Tuubaa bokk ko ci nitam mu leer na dëgg na am yar ak teggin bul saaga kenn ni ko Sëñ Tuubaa di waxee ci téere yi waxee ko noonu ni ko yàlla waxee ci alxuraan waxee ko noonu bul saaga kenn ñun duñ saaga kenn mais dëgg la ñuy wax dëgg gi ñuy wax nag leer na ñun Sëñ Tuubaa bëgg nañ ci leer na ñun yàlla ànd na ci ñun billaahi wallaahi tallaahi leer nañu nañ suñu leer na yàlla ànd na ci Sëñ Tuubaa ànd na ci yonent bi ànd na ci nag yambar mu tekkiwul dara di noonu bi yàlla di saay di benn di wuyu mere ma yëg ko kon man waxuma dëgg foofu nag laa nekk te ku am fu la na nga nekk foofu